jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm mbokku internetu info Actubuzz li gën a fës ci xibaar yi dañ koy doore ak mbirum Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xamante ne rek kii di mandataire Ousmane Sonko di Ayib Daffé xamle na ni daal moom dem na foofee ca caisse de dépôt et de consignation ngir rek joxe li nga xamante ni moom moo di caution bu président Ousmane Sonko muy fanweeru million ngir rek koppar yi nga xamante ni moom la ñuy laaj ngir nga mën a bokk ci élection yi nga xamante ni moom la ñuy dëgmal waaye nag mu mel ni rek ni ki sànq jot nañ benn xibaar di circuler di xamle ni daal ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di DGE dañoo dal di rejeté li nga xamante ni rek moom moo di fanweeri million di caution boobu nga xamante ni rek kii di mandataire bu Ousmane Sonko dal dina koy joxe DG nag buñ ko waxee di direction générale des élections bi nga xamante ni rek ñoom ñoo bañoon ne duñu jox ki nga xamante ni rek moom moo di Ousmane Sonko lii di fichier de parrainage am waaye ginnaaw bi nga xamante ni rek yóbbu nañ ko ci yoon ba tribunal jox kii di Ousmane Sonko dëgg terewul rek ki nga xamante ni rek moom moo di directeur général bu DG di Tanor Thiendella Fall dal di bañ ba tëdd ci rek ni du jox mukk ki nga xamante ni rek moom moo di Ousmane Sonko lii di fichier de parrainage am ba loolee moo waral dossier bi mu nekk jamono ji ci Cour suprême ba ginnaaw bi nga xamante ni rek ñii di Cour suprême dal dina ñuy caché at jugement bi nga xamante ni rek moom la juge bi di Sabassy Faye defoon fële ca Ziguinchor jamono ji ñi nga xamante rek ñoom ñoo di avocat Ousmane Sonko dal di dugal li nga xamante ni rek moom moo di rabat d'arrêt waaye ci fàttali ñi nga xamante ni ñoo di Cour suprême dañoo caché dossier muy àtte bi nga xamante ne rek moom la jugement kii di le juge Sabassy Faye àtte woon ci tribunal bu Ziguinchor daal di ne daal léegi dañ koy yóbbu mbir mi ci tribunal bu Dakar ngir rek ñu amalaat fa beneen àtte bu bees waaye ni nga xamante ni lañ ko tàmbali rek moom ki nga xamante ni moom moo di kii di mandataire bu Ousmane Sonko di honorable Ayib Daffé ginnaaw bi nga xamante ni rek xamle na ni daal yóbbu na li nga xamante ni rek moom moo di caution bu kii di président Ousmane Sonko ca caisse de dépôt et de consignation ginnaaw bi ñu xamle ne daal ñii di waa DG rejeté nañ li nga xamante ni rek moom moo di boobale yooyale fanweeri million waaye rek mu mel ni ñoom patriotes yi ñoo xam ne li ci am solo rek mooy quittance bi nga xamante ni rek moom lañ war a yóbbu fa li nga xamante ni moo di conseil constitutionnel même bu fekkente ni rek delloo nañ lii di fanweeri millions yi du tee quittance bi moo ngi ak ki nga xamante ni rek moom moo di ki nga xamante ni moom moo di Ayib Daffé nekk mandataire bu président Ousmane Sonko te loolu rek moo ci am solo muy signature yi nga xamante ni moo ngi ci quittance bi jërë ngeen jëf du ñàkk ñu ñëwaat ci beneen yoon topp leen li nga xamante rek moom moo di boobale xibaar ba xam fan lay mujj jërë ngeen jëf